ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral. wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Guédiawaye mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. ba tey ñu ngi toog ak benn daanaan boo xam te ne yaakaar naa kenn dootu ko présenté Sénégal muy Kaaw damay ñappal sama xóor donc Kaaw la ñu am Kaaw ñu ngi lay nuyu di la siyaar. waaw maa ngi leen di siyaare ñëpp macha allah di siyaare si di fi daje yëpp. muy Seneweb muy Info Rewmi muy Sénégal 7 ak ki nga xamante ne mooy Jara Pro Events. waaw di wax ni maa ngi nuyu téléspectateurs yi ngeen leen di seetaan yëpp. di wax ni macha allah kontaan tamit ci teewaay bi. kontaan nit ci bis bi nga xamante ne nii tey moo ma jëlee Thiès indi ma fii Dakar. yëmbal nga dëkk wala Thiès. man waaw yëmbal laa defee lépp. ok yëmbal laa defee lépp. waaye Thiès laa dëkk. Thiès nga dëkk waaw Thiès laa dëkk. mais Kaaw ñu gis balaa ñuy ñëw ci xew malgré xew moo ñu fi indi. ñu gis Kaaw année bii nga xamante ni moom la ñu dugg muy 2020 bi nga marqué ci sa empreinte ci li nga xamante ni moom la ñuy nekk muy théâtre bi nga xamante ni moom ngay def. loolu lan la liggéey la wala nga jékki-jékki mu nekk loo xamante ni dafay ñëw naturellement ci yow loo ñu ci mën a jox. waaw li nga wax ñaar yëpp a ngi ci liggéey la et puis lu ñu yàgg a def la ndax bu ñu demee ba bëgg a def 18 ans 20 ans ci théâtre yaakaar naa doonatuñ ci gan. kon luñ ci fekk rek mën naa ne liggéey a ngi ci. mais it lu ñu dem ba maîtriser ko di ko def it mi ngi ci. waaw xëy na chaque chose à son temps. li ñuy wax yàgg nañ ko def yàgg nañu def aussi tamit lu sénégalais yi di bëgg. ndax joué nañ fi lu nekk maa ngi Yoro maa ngi koy nuyu di ko saluer de passage sama rakk jooju. wax dëgg fa yàlla liggéey nañ fi lu nekk sénégalais yi bëgg ko. kon xëy na année bii rek la jot sénégalais yi gisaat liggéeyu Kaaw. waaw mais dara li ko indi yëpp rek mooy liggéey. liggéey rek moo ko indi. waaw liggéey rek moo ko indi waaw. bon dañuy brosse ci loolu am na luñ ci jot a am mais sa teewaay fii lan la. sama teewaay fii dama fay fekk si sama nawle. fekk si fi avant tout ku baax. muy Mandumbe. fekk si fi artiste. bi nga xam ne tàngam luwul kenn. fekk si fi it koo xamante ne nii Sénégal la mën naa ne Mandumbe Sénégal la ndax amul artiste bu fi nekk te Mandumbe diyewul ak yow. amul kon yaakaar naa ni kooku Sénégal la. ba pare mu amaat beneen valeur bu mu amal boppam. muy am na jàmm ba pare du mer. mënumaa gis meram man bokk. man Kaaw musuma gis meram. lu ne nga koy wax mais ay ree la koy faje kon nga xam ni nit ku mel noonu valeur la parce que mag ñi dañ doon wax naan ku la dàq muñ moo la gën. te looloo nekk ci moom. macha allah looloo ma jaral ma ñëw. sol sama dàll ñëw ci bisam bi. bu ma fekkoon ba Mali damay dagg vol ñëw. ndax moo ma ko jaral. yàlla xam na ko fu ñu mënti dem. ci lu mu mënti doon am na talaam yor na li mu yor mais ci lu ñu mënti dugg wala lu ñuy def rek da nga gis day ñëw ba ci man mais Kaaw alors bi affaire lii loolu loo ci gis. di nangam. loolu maanaam dafa nekk loo xam ni yëg nit la quoi yëg nit la parce que ëppale wu ma ko dara ci li may def. mais yëg nit la. et puis maanaam wan ne artiste. dafa war a am esprit de partage. waaw loolu am na ñoom ñëpp macha allah yàlla def na maa leen xaw a mag tuuti. mais yàlla dafa def ñoom ñëpp nag ñu jox ma cër aussi. ba pare ñu doonaat nag ay gaañ. dañuy kaf lu ne la ñuy waxante. waaw kon loolu sant yàlla la. waaw en tout cas ku baax daal ñu ñëwal la. dafa baax bis bi jot na ñëwal nañu. effectivement waaw. ñu gis cofeel bi nga xam te ne am nga ko sa diggante ak moom Mandumbe ba bi ngeen di tourné ganu Thiès ci seen bonus yi bi mu la dóoree siwo bi mu dagg ci bët. après réaction am ak sa réaction. waaw foofu noonu nag wàññeeku na parce que accident bu loo gis dafay am accident. liggéey boo mënti gis dafay am accident. instant boobu noonu ñu ngi joué séquence bi ñuy def dafa am xeex. ma tourné bi may wax ak sama jarbaat moom jël na siwo bi may wax ak ñànku instant boobu mooy tourné boobu fekk na xàcc na siwo bi da doon simle ma ñëw
sio bi catu sio bi dal ma sama R4 bi toj mais instant boobu xam naa ne su ma arrêté jeu bi dama leen di frustré te su boobaa téléspectateurs yi li ñu leen war a jox niveau bu ñu bëgg mu egg fa dootuñu ko am moo tax ma masqué affaire bi xamal leen ne leen dañ koy joué ñu àggale ko joué ko ba pare wan ne comme si maanaam dara amul dama ne dafa tàng rek maa ngi sañe mais y a rien nañ leen joué ñu àggale joué ba pare motivé waat leen ba nu joué ba pare ma door a dem hôpital faju waaw damay ñappal sama xoon fu mu jógee moo waral ba ma duggee si biir nag ma gis ki nga xamante ne ni mooy ñaanga dërëm gaajo moom it muy nekk ku baax du ma wax te du ma tudd dërëm gaajo ku baax ku disponible ci ñëpp ku yàlla baaxal wax dëgg fa yàlla diyow boobu su amee ci moom la jógee dërëm gaajo waaw macha allah muy ku baax ñànku it moom kooku du ma wax ay waxam beneen affaire la quoi macha allah looloo tax séquence boobu bi mu amee ñoom comme sonal nañ ma ci kër gi te dëkkandoo la ma ñëw rek fekk dërëm fi mu taxaw ma ne ko sa jarbaat yi day génne kër bi wala may ñappal sama xoon de kattal sama xoon man dumbe day ñappal sama xoon génne kër bi waaw booba ndekete li may wax yëpp sama bopp laay ñapp sama bopp mais mu nekk loo xam te ni sénégalais yi bëgg nañ ko quoi franchement boo duggee ci internet bi TikTok Instagram Facebook gars yëpp moom lañ koy def moom la ñuy def mais dañ lay balaa ñu lay libéré benn question parce que yow théâtre ngay def ñu gis semaine bii ñu génne révélation bi nga xam te ni mi ngi lëmbee Sénégal muy cirque noir xale yi nga xam te ni ñu ngi joué film mu nekk lu doy waar loo xam te ni kenn rafetlu ko en tant que comédien bi nga yëgee loolu lañ def parce que nit ñi dañuy jaawale comédien bi acteur bi en tant que yow comédien bi nga ko yëgee noo def waaw non maanaam benn instant dama naan li ñu def rafetlu ma ko parce que li tax rafetlu ma ko mooy ñun dañu am ay réalités yu ñuy demee dafa am ay réalités yu ñuy demee sinon bu fekkonte ne ni ci cadre cinématographie kese la moom loolu mën nañ ko def mais ñun nanguwuñu ko ndax tubaab yaa ngi koy def ñeneen ñaa ngi koy def mais ñun il faut ñu sóor ne dañu am ay parents yoo xam ne dañu am benn façon de vie boo xam ne loolu dañ koy def maanaam dañ ko war a daw ci suñu biir liggéey junñu nag nit dina ko def ci li muy joué parce que tey bu fekkee xamle moo tax nga koy def am na beneen façon boo ko war a mën a jaare au lieu que ngay ñëw di passer par l'acte parce que tey Sénégal dañoo baaxoo tawgandoog senuy doom di seetaan tey bu fekkee tubaab la doomam day am télé néegam keneen am télé néegam ñoom ñaar ku ci ne am sa télé néeg du rëgg bon kon am na loo xamante ni su amee yow doo ci mën dara quoi xam nga mais nag franchement damay wax ni nañ leen jéggal xëy na dañu juum la prochaine fois ñu bañ ko defati bon beneen bi may waxati mooy am na ci ay artistes yoo xamante ne wala ay actrices yoo xam ne dañu bëgg a def théâtre rek ngir bëgg a def théâtre ñun luñ leen def loolu nañ ko def rek ngir bëgg a feeñ télé mais est-ce que xam nañu dëgg-dëgg li ñuy def kon l'erreur c'est le réalisateur moom laa koy jox moom laay jox toor bi parce que artistes yooyu amaana am na ñoo xam boo leen jëloon tey xamuñu sax théâtre mais dañ leen a joué loo affaire bi mais da ngay gis tey plusieurs tey nit yoo xamante ne dañu bëgg a doon artiste man li may feeñ ci loolu bari dama bëgg a def théâtre amaana tey boo xamul yow lan mooy valeur u théâtre lan nga war a mën a valoriser li ngay def da nga naan c'est du business boo xam ne grawul xale bi mool la naa ko jël après grawul lu ma ko defloo da koy def nga defloo ko benn affaire boo xam ne mooy penalty yi muy jur quoi franchement waaw ma ne nañ leen jégal rek te ñu xam ne dañu juum te ñu xam ne la prochaine fois xëy na amaana dootuñu ko def te réalisateurs yi ak bindikat yi ñu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moom la ñu fas yéene di génne waaw Ka ñu ngi lay jaajëfal waaw kontaan naa ci yéen ñëpp man tamit di nuyu gars yëpp maa leen nuyu yéen ñëpp yéen tamit yàlla macha allah affaire yi gën a avancé Sénégal jëm kanam ngeen di xëy di gën di bëgg ci ñun ñuy bëgg ci yéen jaajëf jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba